pendant des jours, ta xamuñu ci lu mu né lolo ñu né mais lolo ma met ci man ci ce problème bi maymuna djey mamam la tantam la mak mamam bi jur yaayam ño bok nday ak bay waaw affaire bi nak metti lol depuis sam aljuma ba tay taluñu dara lekuñu nanuñu te yaayam xamul li papam ku ne xam na ko mamadou djey nek na fi ba joge fi ken musul wax ci mom Dara, mam les dialadam andal écrivain papam écrivain la dan jappelé nit ñi di dimbali nit ñi mamadou djey waaw di and ak mam les dia ku ne xam nako kon nak ñun dal li ñi ñaan moy ñu bayil ñu suñu dom joju mu ñibi ci kërëm yi ouf njabottam ndax ñun sonnañu fa ko sonna yam nak jabaru yi mom ci fan la nek actuellement nenañu mi ngi fi ñu tek mi ngi ñu indi fi bi ñu koy xaté pas caf, mingi caf bi retour rek ki parqué fa la né waaw depuis nak vendredi ba tay bañ len jappé djeppal ba tay dañ len va et vient té mom yalamam neexul dafa febar waaw lan mo koy metti jabetul dara jottu ko wan nak opération la am ci ay domam té parce que va et vient ji ñu koy def day yok man na yëngal opération waaw té yaayam fim na ni jaxle na demba fa la yennu munu sa lek yow la bokk mom de golima la dama len sama seut la ci mamam sama dom la ci yayam waw may muna jey waw moma jalal nak ma ñew fi ce matin ba tay ma ngi fi ci fajar ba tay ma ngi taxaw defa ne xeyna buñu paré dañ ko bayyi mën nga ñu fatali tour bi waw ma ngi tuddu Juma Sow deuk ri 15 angle 18 dawuma limay daw ndax ñemena limay wax ndax parce que sama rek la sama dom la ta dama yag nak ci politique bi def ci lu ne kon nak man war nañ ma meuna may lo xamne ah damay sante yalla ci sama dom ji ñi té muy may mëna jey son nañu nak ndax dérèt la dé budu won dérèt duma taxaw di wax fi ñëpp di ma jël dérèt pire moma yëngal gox la nobal dérèt moma yëngal dé siwdu jammi bom ma ci xam dara Hallelujah, boy.